billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen nuyu bu baax a baax jiite si nuyu bi Sëriñ Muntaxa Cheikh Ahmadou Bassir di ko ñaanal gudd fan ak wér gëram di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xalifa général kul Baay Faal ñaar tànn wér ndongali saa Touba la seen émission jotaay jàngkat di am talaata bu jot 10h jàpp 11h ki leen koy présenté avec sa Touba alaaji bi demul Màkka moo nekk nii ñu ngi leen jaajëfal bu baax di siyaar bu baax personnel lu Leral TV yëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax tey nag suñu jotaayu émission jotaay jàngkat yi nag tey nag ñu ngi ànd ak Serigne Fallou Gningue moom lañu àndal tey jii moom lañ nar a àndal tey jii si émission bi jotaay jàngkat yi xam naa moo koy bàyyi mu daal nuyoo ñu seetaan Leral TV rek Serigne Fallou asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare kenn ku nekk si turam ak santam di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom bàyyi ko di ñaanal ki fi xalifa Baye Fall yàlla na ko suñu borom bàyyi di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax baak suñ Tuubaa di ñaanal suñu ñaari waajur yàlla guddal seeni fan di nuyu ñëpp rek bawuñu kenn jërë ngeen jëf. jërëjëf Alaaji Fallou moom lañu àndal tey jii suñu émission jotaay jàngkat yi di am talaata bu jot 10h jàpp 11h ñu naan leen fii ngeen ko mën a amee si Leral TV tey nag suñu Fallou la ñu àndal ñaari sindi di tiise moo ñu gunge suñu émission jotaay jàngkat yi tey jii moo aw si tiise bi sax xanaa si kanam tuuti bu ñu demee ba tëj émission bi rek danañ joxe seen numéro téléphone suñu Fallou xam naa dama lay bàyyi nga daal di yëkkati am xasaay rek ñu ubbee ko bu ko defee ñu mën koo ubbi ñuy seetaan mën a xam kan mooy suñu Fallou. يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير يسر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير ولا لهين لسواي مدبرا عني مع مكاري وتاب سعادتي بخير محو كتبات وكوني عبدا خديما قد ثبت سكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير سكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. jërëjëf Serigne Fallou am na solo bu baax a baax di jaajëfal bu baax équipe bi yëpp ku mel ne Serigne Mor Niang ñu ngi koy ziar bu baax ak Serigne Cheikhouna maa ngi koy ziar bu baax Serigne Fallou bëgg nañoo xam kan mooy Serigne Fallou. Serigne Fallou nag moo ngi nekk ndaw nekk jànkatu xasaay nekk bëgg xasaay ti Serigne Touba bi ma juddoo xàmmee fekk samay waajur di ko def. Baay Afa Mbay ñaanaloon ko Serigne Fallou di sama maam ñaanal ko ne sama njaboot ku judd na jàng loolu moo ma topp nag ak bëgg ma dugg si di jàng xasaayati Serigne Touba bëgg ko lool duñ ko defal nag ku ko bëggul ndax ndandum buur la kenn du ko dëggal baa dool nekk ndaw nag ne si yoon bëgg xasaay di lool waaye ñàkk ñu si fayda benn yoon ku ñu soxla ñu wax ak yow si yar ak i teggin bala nga bëgg si ñun am nga ko nga am ko incha allah. Serigne Fallou fan nga njëkk a jàng. man nag fi ma njëkk a jàng mooy xayra laa njëkk a dooram jàng di si nab nabi maak samay xarit ba yàlla yegg si fii ma yegg si. da ngay fekk cant ku mu ngi doog a door da nga daan wër cant yi. man nag yàlla dogal na mosuma wër ay cant suñ koñ laa nekkoon daan bokk kuréel yi daayira ba si yàgg. ñu fay def ay cant def ay cant bant yi cantantu jàng ba yàlla dogal si laa génn nag dem daara. kon jàngkat ñoom bi ñuy doog a door ay cant bant lañ njëkk a commencé. waaw man cant bant def naa ko ba taay. waaw cant bant def naa ko ba taay si laa dooram jàng sax daan baas ay baasi bant nii buñ paree muure ko xobi nii ma buñ paree toog si biir takk loolu ñuy defaree woon ñi sooy def ko micro jër ay poti ndag yi def ko apparol di si jàng foofu lan doon foowe am jàng. kon foofu nga njëkk a jàng. sa xel nekk si njàng ngay wër ba yàlla def nga ñëw tey ñekk jàngkat. loolu kan ngay roy. man nag El Hadj Cheikh Diop Mbaye laay roy. El Hadj Cheikh Diop Mbaye laay roy. waaye bi may door sim njàng daan naa roy samay mag ay njàpp mbay daan naa leen roy waaye bi yàlla dogalee ba ma xaw a kii intéressé wu si Cheikh Diop Mbaye
di ko roy ba yàlla dogal nag sama yëfi bopp dikkal ma si waaye teewul maa ngi Cheikh Diop Mbaye ak sama yëfi bopp. lan nga bàyyi njàpp ne mbay mi nga ne mu ko. njàpp day li tax ma bàyyiwuma ko sax ndax maa ngi koy aw ba léegi ndax sama baay la maa ngi koy aw ba léegi nii su ma woowee programme damay dem aw ji ko xanaa kay yàlla mooy dogale lool rek yàlla mooy dogal ni la kii mën ngaa nekk si kii waaye yàlla mooy dogal nga mujj fële nekk si alaaji rek ba yàlla dogal li muy dogal. Sëñ Fall yaa ngi ay programme bu baax. waaw ci Touba. wala damay génn Touba yow. damay génn Touba. damay génn Touba di jàngi waaye samay programme Touba la ëppee samay programme. Touba la ëppee. Sëñ Fall am na ménagère. ménagère nag aw ma ko. ménagère day daanaka. baax na de baax na si benn côté de waaye nekk sa ménagère bopp tamit baax na de ku la woo nga mën kaa wax ndax am na si ñoo xam ne si bu dee da ngaa woon ménagère du ma ni ménagère baaxut ménagère lu baax la waaye boo ko wutee mel ni ku Sëñ Fallu jor nga def ko ménagère ñu woo la nga ni wool Fallu na kooku na ngay waxee ak moom amaana Sëñ Fallu mën naa bañ a waxee ak moom noonu waxee ak moom neneen mu tegg ni loo xam ne si sax moom day découragé wu moo tax waaye bëgg naa ko nag. waaye amaguma ko. baax na si kii yi rek. dinaa ko wut ménagère baax na dinaa ko wut incha allah. Cheikh Diop Mbaye mi ngi roy est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy. alaaji waa xaw ma ko ndax musta fekk fa may toog di jàng waaye mën na kaa xamit ndax moom gone jàngkat yëpp la xam waaw ñëpp la xam na ma bu baax su ma ko nuyoo mu ne ma Sëñ Fall ndax gone jàngkat yëpp la xam moom dafa boole moom gone yi ñooy jàngkatam bëgg leen képp ku koy roy xam na la xanaa li mu baree tax rek ak jàngkat bu mag pression yeeg yooyu. lan moo la neex ba ngay roy Cheikh Diop Mbaye. Cheikh Diop Mbaye dafa mën a jàng ba noppi dafa baax bëgg gone jàngkat yi jàngkat yu mag yi moom tuur ñëpp baax waaye ku ne day am féete waaye man alaaji yàlla daa dogal ma bëgg ko nekk si eeram ndax fu ma toog di jàng eeram laay daaj ginnaaw su ma jàngee sama eeru bopp ba pare li si des eeram laay daaj ak leneen loo xam ne si damay dikkal sama yëfi bopp di ko jàng. kon am na sa eeru bopp. waaw am na sama eeru bopp moom am naa ko waaw. yow kéréel lañ la ko kéréel tegal la ko. man kenn du ma kéréel maay kéréel sama bopp. nit ñi li ñu waxee. déedéet. ndax loolu. man su ma fekkee sax wayu jàmbur. Fallu mi way ab Sëñ Fall. Sëñ Fall boobu dama koy fexe moderniser ko def ko neneen lu dàq nam ko defal waaw loolu mooy fent. waaw nga way dara. ba dikk daan ne li nga way. li nga way neex na de waaye dama koy gën a doubler kon ni la man li ma way moo ko dàq ndax man damaa gëm sama bopp. am nga son am naa kay. waaw génn naa son si màggal gi sama son bopp. benn son laa génnagul te dan ma engagé ba ma génn ko. son mast nekk sama yitte dama daan jàng di sa wecc rek. benn son yooyu mooy li ma la wax rek clip son mast nekk sama yitte waaye su ma ko bëggee def ko son dan ma force rek ma def ko. finance ma def son nit may jàng dara Sëñ Fallu Mbaye di ko ñaan yàlla na yàlla guddal fanam muy ko baax son bi dama kaa jàng toog këram fent ko fa ak koor mu bëgg ko di si jooy di si turi xel ba yàlla dogal mu jox ma xaalis ma génne ji ko ma def génne ji ko loolu tax ma génne son bi waaw sama baay la mook sama baay ñoo bokk baay moo finance son bi ma njëkk génn jooy si xel ba xolam sedd mu ne ma demal génne ji ko son moo tax ma génne son bi loolu am na solo Sëñ Fall gis nañu programme yi bari na lool te riis jàngkat yi am na ñu ma ko mën a wax ñu ma ko war a wax maa ngi jéggul boolowul est-ce que yaa ngi bàyyi xel loolu. waa xam nga àdduna dafa doy waar jàngkat yi moom lu ne la ñuy dégg lu ne kii góorewut ak kii nii la mel ak waaye kenn ku nekk na nga mel loolu yow la kenn ku nekk man jàpp naa ne na nga mel man ndax ni ma mel man la Fallu Joor na mel moom la keneen ki ñi si des sama yoon néew si ñoom ndax kenn ku nekk rek na nga mel loolu yow la booy di góorewut ak lii ndax nit moom jàpp naa ni góor dafa war a góore góor dafa war a góore ba ku la gis xam ne yow mi góor yàlla dëgg piir nga waaw jàngkat yi nag ñëpp man sama xarit la loolu la yàlla dogal. sa diggante ak jàngkat yi. ñu mag ñi wala ñu ndaw ñi. ñu mag ñi. ñu mag ñi jàmm laa seq ak ñoom ku ma si fekk si baas
wàcc nuyu la su ma amee àddiyee jox la ko loolu di laa seq moom. jàngkat yi mag yi. waaw ñuy jàng may bëgg waaw. loolu de am na solo moom ndax da ngay jàng ba si yàgg say rankoñ génn wala nga génne sa xaalis daf koy joxe àddiyee loolu da ci baax lool. waaw ndax day yokk pas-pas. dëgg la te day yaatal am njàng. dëgg la loolu baax na si lool ci jàngkat yi. waaye gis nañ jàngkat yoo xam ne ñoom fañ toog lañuy toog maanaam ni ma ko war a wax rek comme ni ma ko waxoon sànq rek. maa ngi jéggul nag ngir ma ko wax kenn. dafa am question yoo xam ne faaw nga xaw koo leeral tuuti si jàngkat yi. ñu mën a xam. suñu wàllu gis nañu programme yi. yaa ngi toog base. ñu jox la heure. ba doo tardé heure. jaam ak pexeem yàlla ak dogalam ndax nit moom matut. nit matut du ma ni damaa fonk heure ndax nit damay wax programme ma ne si beneen programme ni ko maa ngi ñëw loolu moom ñëpp la waaw. heure moom jàngkat yi ñu ko si fonk bëriwul ndax du seenu ñàkk it te du seenu lii loolu programme mooy saturé ba duñ mën a matal lépp ndax suur bi buñ la si waxee ñeenti programme nga war a ñu wax la fii heure mënoo dem rek jàng faaw nga am ñoo fay fekk ñu ne la xaare du jàng. waaye yéen jàngkat yi bu ngeen joxe heure bu ngeen joxe programme ngeen tegal programme bi du leen bàyyi benn programme jël benn programme bi wala ngeen yokk heure. déedéet si ñuy jàngulu la ndax am na ñoo xam dañ lay bëgg ba nga xam ne si seen programme boo si dikk dañuy jàpp ni programme boobu du baax moo tax bu la diw boo ma waxee programme nga ne ma 18h man la 18h ban heure ndax su ma dikkee rek dinaa jàng nga ne ma waaw yenn saa yi ñuy woote dañuy def heure yow mi nga wax ma programme ni ma 18h ma ñëw 18h toog fa ba 22h doo ma jox ma jàng loolu mooy indi tardement yi. am nga sopp. am naa soppe kay. waaw. yu góor ak yu jigéen am naa soppe yu bari sax. yu góor ak yu jigéen. am na bis boo xam ne yaa ngi koy defal sa bopp. waaw. waaw gal ba pare. damay def bis bu mag. di woo soppe. di woo ñëpp. est-ce que soppe dañuy ñëw. dañuy ñëw kay ndax ñoom ni ma mel ñooma ñoo am seen i jàng woo ma jàngal leen lu neex waaw. bëgg naa nga may ma El Hadj Cheikh Diop Mbaye mu baax mu sell bi bu ko defee ñu xaw a yëkkati jotaay bu ko defee ñu gën a yëkkati sax laa bu ko defee am na son boo xam ne indi nga ko sa air bopp. loolu xam naa bu ñu demee bay tàggatoo ba ñu koy indil. waaye El Hadj Cheikh Diop Mbaye moom laa bëgg nga yëkkati ma ko tuuti rek incha allah. Sëñ Fallu yaa di sam si soo daan Sëñ Fallu yaa fi nga daan nga lambi soo daan ñoo ngi lay siyaare ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni ñu magal borom di ndek saa ñoo ngi Alaaji Fallilu yaa di sam si soo daan Sëñ Fallu yaa fi nga daan nga lambi soo daan ñoo ngi lay siyaare Sëñ Fallu yàgg nga daan nga lambi soo daan Alaaji Fallilu ñi ne woon jumaay Tuuba lii du sotti waaji nan ko xaare waaji nan ko kay siyaare lii du sotti waaji nan ko xaare waaji nan Alaaji Fallilu def sama jaab Seex bay sa sas wa bam je bay sa sas wi bam je nan ko doo xaare ay sa sas wa bam je nan ko Alaaji Fallu tontu nam naar si am xelam lu doy waar naar ba daanu ak leer nan ko doo morome si am xelam lu doy waar nu ak leer nan ko doo morome. Cheikh Diop Mbaye xaw na ma yëngal. ndax Cheikh Diop Mbaye man ma ko bëgg rek te yàlla tax ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko ñaanal tawfeex ak taysiir bu baax di ko ñaanal santé ak seex. moom dafa baax. dafa bëgg gën a jànkat te Sëñ Fall dafa neex a way. Sëñ Fall dafa neex a way. nee naa moom Sëñ Fall ak Sëñ Salim ku leen ëpp bayram moom si àdduna yàlla sàkk. waaw xam naa ci kanam tuuti sax naa si am ay leeral. incha allah Sëñ Salim moom damay koy wax sama xarit yu jigéen ni leen. xama jigéen lu tax ñu jar leen a fonk. imagineel nga dem si baas. jàng ba sa xol sedd ba sa yaram tàng. moom liñ lay njëkk a wax mooy bala ngaa yegg sax dañ naan la jàngal si na nga jàng Sëñ Salim. ñoom boo doon jàng Sëñ Salim fii ba àdduna tukki duñ doyal
di joxe seen addee Sëñ Saaliw boo ko tuddee yuuxu dañuy yuuxu di jooy di say jigéeni Tuubaa saalixaat yi loolu ñu woowee saalixaat yi ñu am jom ñu baax ñu bëgg Sëñ Saaliw nga xam ne baas boo dem te wooyee Sëñ Saaliw day mel ni ñoom wooyeloo leen dara dañ kaa bëgg seen xol yi barke Sëriñ Saaliw moo tax man dinaa leen génneel son boo xam ne saalixaat yi laa koy jagleel man maa leen wax loolu saalixaat yi waaw dinaa leen génneel son boo xam ne si man ak Sëñ Fallu mi saalixaat yi yëpp laa koy may ndax dañoo bëgg Sëñ Saaliw man am na koo xam ne si Sëñ Saaliw la ma bëgg di ma defal teraanga june ñu naan ko Ndey Faatu mbum mu rafet daal lu ma soxla su booba ngoon si Sëñ Saaliw rek kon xam ne kooku ñun jigéen dañoo bëgg Sëñ Saaliw ay jàmbaaral di jël seen alal di la ko jox ngir Sëñ Saaliw kon daal nan wàcc son bi rek xam ni moom son bi moom incha allah dinaa ko génne wooy ko Sëñ Saaliw waaw waa Leral TV dinaa woy Sëñ Saaliw bu rëy ba àddina bépp di jégg ndax saalixaat yi jigéen yi dañoo am jom boo leen fekkee xew comme ngay xam ni dañoo bëgg Sëñ Saaliw am jom bëgg Sëñ Saaliw baas bu ñu dem kuréel yi boo xoolee kuréel yi bari na lool waaw te ñëpp ñoom manko ñoom ñëpp di benn nan gën a góorgóorlu rek te fan leen i dëkkal ñu bañ faa yegg ndax dañ naan saalixaat waaw yaa ma gën a xam baax na Sëñ Fallu sa njàng mi da am na métier moo ko booleel wala da ngay jàng rek waaw am na métier moo ko booleel de ñaw suñu loolu téer laa wax lu ma sol maa ko ñëw man li may dégg ñëwkat du ñëwal boppam di bari na de man de damay ñëwal sama bopp su ma amee programme pour na fay xaalis bari damay dem jënd jasneer baax ñëw ko lu rafet sol ko kon war ñaa ñëw retourné si Leral TV incha allah clip bi kay bi may way Sëñ Saaliw saalixaat yi fii laa koy génnee ngeen defal ma lu baax nit ñi xam ne way naa Sëñ Saaliw Sëñ Saaliw engagement yi ma bëgg a jël si moom amaguma ko sax maa ngi woy nag Sëñ Saaliw di woy rek su ma demee baas bii mën naa dem woy fa lii demaat beneen woy fa lii te du bokk Sëñ Saaliw njàng mi booy dugg si njàng mi daa am noo si war a duggee comportement jàngkat nan lay mel jàngkat de comportement bala ngaa génn sa kër sang ba set xeeñ lu neex sol yëre bu rafet arrêté woo sa taxi mu ñëw jël la sa buntu kër doo fi nekk di dox di dem télé di poussière di pënd de ndax jàngkat noobul la ndax xasaay dafa neex am na ñoo xam boo leen ko jàngal kër sax mën nañ la kaa jox kon booy dem fexeel ba solal lu rafet solal lu yiw ba ku la gis xam ni yow ab jàngkat nga boo yeggee fi ñu lay dalal buñ la dalalee nga toog réglé ba ni la bisimilah génnal jàngi si nga dem jàng lu neex dem bul fa toog ndax jàngkat doo jàng si baas rek toog demal man duma jàng si baas rek toog waaw lu ma mën di jox su ma xasee ba dugg si baas ba jàng ba wàcc sol sama daal damay yéeg sama to dem duma toog jàngkat du lamb waaye boo bëggee jàngkat boo jàngee pare dangaa war a génn dem waaye jàng programme yàq jàng yi toj ko def yëpp bëgg faa toogaat da ngay sàpp da ngay dem ndax ëllëg Sëñ Fallu jàngkat yi bari na ñuy jànkonteel maanaam ñu jàng ba yàgg kenn ñëw daanu dal sa kaw ay loo xam dañ la koy dóor waaye yooyu dafa métti waaw damay dal xam nga dafa métti xam nga doo ko fooge nit ñoom ay murid rek lan te dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ndax boo leen woowee Sëñ Tuubaa li dañuy yëg seen yaram yi loo xam ne si dootuñ ko mën a tee dañuy ñëw songu la waaye nañuy def attention ndax yenn saa yi nga dóor si nit féete ko ginnaaw ndax jàngkat bu toog di jàng moom bàyyitu xel ki ne si ginnaaw nga féete ginnaaw ni ko tépp man naa dee wala fan yee maa ngi ko doon gis ci benn vidéo sama benn booy di jàng rek waaj rañaal ko mu daanu xam nga yooyu wóorul nan koy bàyyi xel baax di ko wàññi waaw loolu la wóor li Alaaji Fall wax maa ngi siyaare bu baax a baax Alaaji Fall Njaay mooy foofu sa forage Ndaamaatu ñu ngi ko jaajëfal waaw moom day bàyyi xel émission bi Alaaji Jibi Njaay moom duñ ko fàtte soxna Mati Jaw duñ leen fàtte ñooñu dañuy bàyyi xel émission jotaay jàngkat yi ndax dañu lu ñëpp bokk lu nekk nañ si ko si xajam raa si dugg tey nag Sëñ Fallu lañu àndal muy jàngkatu xasaayid bu mag mu nekk fii tey jii ànd ak moom si Leral TV Sëñ Fallu gis nañ programme yi maanaam lu ma ko mën di waxee da ngay gis benn programme nga dem fa nga war a jàng ñuy foqati micro bi wala nga passé heure bi ñuy foqati micro bi est-ce que yaa ngi jànkoonte loolu
waa jàngkat moom maag sama morom ak ñëpp la réer ku ne lay dal mën nañ laa wax heure nga dem ñoom sax seen xol day jeex ka dem wala ñu lay ata ñàkkal ni la nga daaj tuuti ñu lay ñaanal xel bi tam waaye loolu da ngay si boole mu mat ñaan ngay def buñ nee la buñ la jàngloo ndax jàng da nga koy defal ko ko bëgg bu dee ñoom ñoo la woo ba si digg bi nga woo leen juum heure ku ne lay dal ndax yow yenn saa yi liggéey bi nga def nga am si heure du dëgg man mii liggéey bi may def dama si am heure moom képp kuy liggéey danga koy am dina la daw waaye ñu siy gën a góorgóor rek yooyu moom ñu koy gën a bàyyi xel di fonk heure ndax heure dafa baax. kon jàngkat ni ñu fonk heure. waaw. ok sama doom jàngkat ni ñu fonk heure loolu mel na loolu la nag. waaye xam naa ne wax ko noonu. waaw waaye dañuy fonk heure. waaw même ñi am émission sax. waaw dañuy fonk heure suñu cameraman dañuy fonk heure. waaw xam nga yaa ngi ni 17h nga ma wax. waaw man damaa fonk heure ba 17h jotee damaa ñëw. dama ne ndax heure bi jot na. nga ne ma baal ba 18h. kon xam man moom heure dama kaa fonk. damaa fonk heure loolu heure boobu wax heure boobu lay ñëw. heure boobu bu passé lii damay dem ñibbi. waaw. noo def ak soppee jigéen ñi. soppee jigéen ñi xanaa di leen jàngal ñuy bëgg rek ak bëgg ma te Sëñ Tuubaa tax ndax am na ñoo xam dañuy jàpp ni nit mën na la bëgg ba nga jàpp ni dalaa nopp te fekk nobu la li ngay jàng la bëgg xasida yi ngay jàng am na ñoo xam ne si Sëñ Saaliw boo ko doon woy ak Sëñ Fall bëgg wun la sa jëmm de ki ngay woy muy neex ndax woy dafa war di neex woy yombut woy dafa yombut waaw laaj ko Sëñ Fall mii Sëñ Fall mii dafa mën a woy xam naa sax di ngeen ko dalal boo déggee waaw moom dama ne la kii man ak moom nii lañ def te dara ñi ngi waajal ay son yu baax di ko way Cheikh Ibra yoo xam ne si fan yi lañ ko fent man ak moom fas yéene kaawee xam naa moom di ngeen ko dalal mu am émission boppam ndax sama xarit la di ma jox ay programme chaque jour daanaka tey leen jàngiwut màggal Tuubaa ba léegi tey leen jàngiwut chaque jour dañuy jàngi programme yu baax di dem ñu yaatal buñ pare luñ fa am ñu seddoo ko si digg bi kon loolu mooy ab ànd man waa am naa soxna kay naa soxna de célibataire de du jàmm célibataire du jàmm célibataire boo dee dañ lay fàtte célibataire barki Sëñ Tuubaa boo dee dañ lay fàtte sëñ bi nit boo nekkee ndaw surtout nga nekk jànkatu xasaay ne si yoon xam nga jànkatu xasaay jigéen da koy wuy si xam nga si loolu déedéet man barki Sëñ Tuubaa mosuma billaahi mosuma jëfandikoo bayra baaxul baax na si benn côté baaxul am na ñu ko bëgg waaye man du ma ko takk xam nga lu tax bayra bi ma yàlla defal doy na sëkk déedéet dinaa wut lu ma aar sama yaram bii waaw te ku ma gis damay bëgg loolu yàlla moo koy def takkuma bayra waaye ku ma gis dina ma bëgg sama cameraman moom mooy signalé ne 5 minutes moo ma dese 5 minutes yooyu xam naa lu ne xañ na si biir dina xañ na si ndax fi ñu toll nii yow am nga ñoo war a gërëm waaw am nga ñoo war a sant xam naa Leer TV moom it suñu émission jotaay jàngat mu si génne benn soo boo xam ne bu ñu def émission moom la ñuy tijjee waaw boobu moom bëgg naa ko spécial di nga ko am léegi nii sax xam naa lay doon ñuy tëj sa son bees bi yëkkatil ma ko tudd bu ko defee bi ñuy tëj ñu tëjee heure bi nag xasida la woon waaye wolofaloon naa si màggal Tuubaa wolofal bi may wolofal bi wolofal bi may wolofal Fall nee na xasida gi kon ñu yëkkati xasida gi waaw alhamdulillahi almujib bisil qadar man hassana fadlan bi laylatil qadar alhamdulillahi almujib bisil qadar man hassana fadlan bi laylatil qadar muhasiman lisaniha fi daare hatta dat khairan min alfisari matambaleeti ta wax li feeti ta xam li feeti njariñu màggal ku jug di màggal ni Yàlla màggal danan la màggal danan la jiital
li Bamba woote ni bul ko wute daam digle si bere lolo di màggal 18 safar mi ku ne sire xam nga ni moom mi rek di màggal naa taabe ku ma tawut ta gudd na ta liñ ci war a way bari na wala fal bu gudd la ak xasida gi ku ko dégg xamal ne rek dañ kaa dagg waaye xasida gu mat la ak wala fal bu mat lii moom neex na lool ndax wala fal lan moo la naqar si njàng mi ak lan moo la si neex bu ko defee ñu mën a tënk rek dara naqar gu ma si ndax su ma gisee gone guy jàng xasida dama lay bëgg dama lay gën a dolli gën laa ñaax nga gën a xam ne mbir mi yombul jàng xasida yombul ndax ay 4 heures ngay tëdd 5 heures yenn saa yi nga dem programme du neex yenn saa yi nga dem mu neex yëpp si am waaye il faut ngay muñ xam ni bis dina ñëw mu neex xasida yi moom boo si nekkee te sellal te dëggu li nga bëgg lépp di nga ko am incha allah te goney Touba jàngkat di ndaw yi dañoo bëgg suñ Touba dañoo silwise baax mën a jàng koo si jox programme mu fanaanee la guddi jàngal loolu neex ñu ay jàmbaar nag ku bëgg jot Alaaji Fallou ban numéro ngay jaar man day damay joxe orange bi joxe tigo bi boo joxe baax na yëpp joxe rek 76 722 58 13 76 722 58 13 orange bi 77 238 22 55 77 238 22 55 mooy benn bi mu am WhatsApp tigo bi waaw ndax tigo bi yenn saa yi dañ ma si woo duñ ma jot moo tax orange bi ma koy gën a kii pour nit ñi bu gën kaa xam loolu baax na Alaaji Fallou xam naa da may wala ma sant bu baax a baax wala ma bàyyi la sant ñi nga war a sant bu ko defee ñu kii waaw maa ngi sant nag xalifa général si Muntaxa di sant suñu ñaari waajur ndax lu man ginnaaw yàlla ñoom di sant jàngkat yëpp buñ limee dañuy juum xam na ñëpp tout képp koo xam yaa ngi téye micro di jàngkat maa ngi lay sant di la gërëm di siyaare suñu Mamour Mbaye sans patron bi may jàngal ñoom di ko ñaan yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye di siyaare suñu Murid Diouf di sama xarit di ku mën a jàng di siyaare it Fallou mi ma àndal muy ku mën a jàng di xarit rakku baay bi sàmm nga xam ne si mi ngi préparation bu neex di sama xarit nga xam ne man ak moom fan yi ñoo ngi tukkal àdduna bi daal waaw incha allah fan yi moom ñu ngi tukkal àdduna bi te incha allah day gën a yëngu ndax dañoo mën a jàng man ak moom ndax jàng boo ko mënee da nga naan damaa mën a jàng am na ñoo xam ne si seen noppi lu naqar du si dugg te ñun li sin macha allah suñ gémmiñ ñi luñ la siy defal day neex loolu yàllaa ñu ko defal man ak moom dañoo mën a jàng te kun jàngal nga bëgg bu déwénee da nga ñu woowaat incha allah xam naa dinaa indi benn màggal boo xam maa koy dara jaar ak sëñ Fallou moom loolu moom dama ciy woo jàngkat yëpp waaw kon de loolu dina neex moom waaw neex dana yëngu waaw jàngkat yi dañoo mën a jàng waaw dañoo mën a jàng tubaab be gone yi laax gone yi yu ndaw yi sération man dañoo mën a jàng waaye surtout man ak Fallou mi di ànd dañoo mën a jàng loolu baax na waaw waaw xam naa damay sant sama téer ak ñi ànd ak yéen si émission bi rek boo defee nga xalaatal ma li may tëjee Leral TV avec sa Touba borom jotaay jàngkat yi loolu moom xalaat ko teg waaw maa ngi sant bu baax a baax waa Sindi di Tiché ñoo aw si Tiché bi ñu ngi Touba marché Daaru Marnaan jàkkaarloog arrêt si xaw nga foofu lañ nekk seen numéro téléphone toll 76 511 17 49 ñu ngi leen di àndal seen jotaay ci émission bi ki aw si ñëw bi nag ñu ngi koy siyaare bu baax muy Laxat Création nekk marché Ocass bu Touba foofu la nekk moo aw si ñëw bi numéro téléphone am toll 76 235 45 47 kooku mooy Kara Noreyni moo aw si ñëw bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax di siyaar baax téere yëpp Laxat Création fàttali ko maintenant ñun ñëpp ñu ngi leen jaajëfal bu baax ñu ay téere lañ di ànd ak ñun suñu émission bi daal jàngkat yi Sëñ Fallou jàngkat yi ñëw fii te jàngkat yi ñëw leen ci Leral TV Fallou mii dina ñëw ñëppay ñëw incha allah rabbi man moom dinaa képp ku ma xam dinaa leen indi ndax Leral TV ca kanam waaw maa ngi ñaan daal yàlla na yàlla def jàmm ngeen ñaanal ma nag programme yi di gën a bari ndax ndaw bu nee si yoon danga koy ñaanal programme yi di gën a bari waaye boo mënee jàng bu du tëdd sa kër yi amul sens da ngay jàngi nit ñi di bëgg kon maa ngi ñaan yow it yàlla na la yàlla defal jàmm ak ki ne si kii bi Sëñ Modou Niang di ko ñaanal moom yàlla na yàlla def jàmm
am nañ mbégte yéen ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tëwër jërë ngeen jëf.